mashallah ay yéen a waxoon bu ma dee posé question naa koy way ba tax na maa ngi Cees kaay benn dëkk ñaari gaar waaw ñuy waajal li nga xam ne mooy gàmmu ji gàmmu Tiwaawan bi waaw ma daal di taxawal ak artiste bu mag bi wallaay ñu ko seene laaj waaw laaj ay yéen acteur Cees ndeysaan waaw biyu kii daa mën a way bi biyu yow de da ngaa mën a way bi biyu laa ilaa man de comprendre naa li ngay wax ni waaw continuer gàmmu Tiwaano bi waaw waa Cees